l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. tey jii li ñu tax a teew fii mooy manifester sunu naqar ak sunu métit te li ko waral mooy du ma ni dañ ñu néewal doole waaye dañuy fàttelu ci naka le président de la république annoncé na fi augmentation salaire yi nga xam ni ñëpp ñi nga xam ni ñoo ngi nekk ci agent de l'état dañ ko war a bénéficier te loolu amul xàjj ak seen waaye malheureusement ki nekkoon sunu ministre de l'enseignement supérieur def na sorti ci presse bi daal di ñi ci bëgg beddi daf ci beddi sax waa université yëpp te kooku du dëgg du yoon joxewaanu ko bëgg ñëw di tànn ku ci nekk ak ku ci nekkul te li ko waroon mooy appliquer décision présidentielle boobu te loolu la deful. gannaaw loolu aussi am na benn note ba nga xam ne nag ba mu génnee nag loolu daf ñu gën a nag metti mooy note bu jógee ci direction générale de l'enseignement supérieur te note boobu am na point yi ci nekk nga xam ni mu concerné ña ñu ko jagleel catégorie boobu noonu la concerné personnes administratives techniques et de service ci 2 points à savoir le décloisonnement du point indiciaire parce que bu ñu koy décloisonner ko war a décloisonner pour tout le monde mais pas seulement pour une catégorie donc dañ ko war a décloisonner pour ñëpp loolu métti ñu indemnité de logement bi nga xam ne dañ ko défiscaliser pour ñoom pour le personnel enseignant et de recherche ni ki noonu waroon nañ ko défiscaliser pour tamit personnel administratif ya nga xam ne yàlla dafa def ñoom ñu bénéficier ci indemnité de logement loolu mooy wane ni ñëpp bénéficier wu te loolu it lu ñuy laaj la pour ñu généraliser ko aussi gannaaw loolu am na suñu décret ba nga xam ni liggéeyoon nañ ci déposé ko depuis 2018 muy décret 2103 ba nga xam ni moom moo fixé régime personne administrative technique et de service décret boobu nag càmbar nañ ko càmbarati kat def ci lañ cay def yëpp ba déposé ñu waroon ko signé depuis sax 2019 ba léegi mu traîné ñu ñuy dawloo gauche à droite lii nag ñaari points yi ñu la wax te am na yeneen yi ci gannaaw nag mais ñaari points yi surtout duñ ci tegg tànk duñ ci delloo gannaaw tant que satisfaire uñ ko bu ñu ko satisfaire incha allah dootuñu dellu ci bureau yi. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.